5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar ray bi mi nga gën a bëri Sénégal loolee nag nekk loo xam ne lu doy waar la niki tey ji ci suba foofee nag ca diwaanu fa nga xam ne rek moo di caaro yi dañu fa rey benn waay daat koy rendi ginnaaw loo xam ne rek maanaam gis nañ ko rek askan wi di ñaawlu ak di naqarlu ci anam gën ko raye mu nekk loo xam ne nag lu doy waar la askan wi génn di ñaawlu ak di joytu ab sécurité boo xam ne daal dañu ko manqué foofee ca diwaanu caaro yi mu nekk loo xam ne nag day wane ne Sénégal jamono ji dafa manqué lool sécurité ba ku génn rek ñi agressé la ray la loolu nag nekk loo xam ne daal askanu caaro yi ña ngi koy ñaawlu ci anam ga nga xamee ne rek moom lañu rey xale bu góor boobee nag daat koy rendi mu nekk loo xam ne nag ñaaw na trop fii ci Sénégal saa su nekk rek ñuy dégg ay rey yu gën a garaaw saa su nekk rek ñu koy dégg ci Sénégal loolu nag nekk loo xam ne nag lu ñu war a jug la ndax saa bu nekk rek ngay dégg ku ñu rendi ku ñu jàmpaaka ku ñu fetal loolu nag nekk loo xam ne ñaaw na lool ci Sénégal wax dëgg yàlla daal war nañoo jóg ci ñàkk sécurité gi nga xam ne daal Sénégal ñàkk na ko sécurité saa bu nekk rek ñuy dégg ay rey yu ñaaw fii ci Sénégal voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.